amul benn problème donc baal naa ko allez continuer. genre léegi moom. bi muy mel noonu fobeere na daanaka ba bay waaj a pare. ba mu jógee football yi ñëw xeeñ xam nga rek góor bu jógee football yi ñëw xool nuyu moo ko sax dama ñëw rek për romb. yaa ngi dund ba léegi. ba léegi ma dundutoon naa toog fii di wax ak yow. santal yàlla kon. ma ni santal yàlla për romb ko ndeysaan. saraxe nga bu nga pare. waaye tontu ñu saraxe nga bi nga pare. saraxe naa mos. kon tantal yàlla fi ma mujjee ak moom. yàlla rek a xam. non may ñu sud bi lañ bëgg. daa may leen sud bi ñëwal. moom dama romb. waaw. musique yi xool ma xam ne man la. mu ne ma saa ndaa. maanaam si ka gàttan boo xamul rek xamoo. waaw. maanaam si ka gàttan yow boo xamul rek xamoo. ma ne ko waa dal yaa mu dem sama yoon. mu ñëw recommencé waat fobeere waat lépp ba mu set. mais Aïcha xam nga lan la def. waaw. dafa bàyyi benn jour ba ma am iri. di nga wax lu dangereux. moins de 18 ans yi xam moins de 18 ans yi nañu ko mayal foofu ci suuf. waaw nan la fa demee moins de 18 ans dafa bàyyi ba ma am iri ndeysaan. xam ne Aïcha moo ma yab. waaw ba te man gel bi ma koy iri pour mu ñëw. waaw lu nekk wax naa ko. sama papaay ma naan zéro Sadio Mané sax wax naa waaw mais tamit dañuy def pause foofu mais léegi yéen le concept boobu ngeen jël man maay directeur général de la xaw ma lan ak lan et cetera indi ñoo di foofu noonu lan ngeen ci jublu. parce que man tamit damay am question boobu ça revient tout le temps c'est qu'il y a des personnes en fait voilà genre technique boobu la ñuy adopté wu quoi pour mën a atteindre seen fin léegi yow boo jëlee loolu alors que yow xam nga ni c'est pas le cas après finalement lan nga ci jublu wala yow ñëw daal na gel bi ñëw rek. moom na ñëw rek. ñu missionné bi ñëw rek missionné d'accord allez pour la suite. nan la fa moom na ñëw rek quoi xam nga tamit nit moom saa da ngay xalaat quoi. ok da ngay xalaat. yow tey jii man ku ma gis man mi xam ne man sama papa yow du mën a nekkee man Azor Sarr. non mën na nekk pourquoi pas. allez kon yow loolu nga gis waaw baax na mais xale yi man wax naa ko lu nekk pour mu ñëw ndeysaan. xale bi jëy saa yi jàpp bés ne ma samedi naa ñëw. nga bale. saa yi bale. jënd rideau yu bees. defar néeg bi ba mu baax. juste pour mu ñëw. ñëpp dund loolu ñëwal. mu ñëw dugg tak toog. Aïcha gis na ko de. waaw ma si bien bàyyi ba mu dugg. saa yi ma ñëw jox ko ndox mu naan jox ko jus bàyyi. mooy loolu noonu dalal ko ba mu baax. mais maa jég saa yi gis boy Aïcha ne ñappax si biir néeg bi.